mbokk yi salaamaaleykum daal leen nag jàmm ci seen i xibaar météo mbokk yi ñu ngi leen di yégal ni ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi féete côté penku ñoo ngi fay nar xaarandi guddi gi jàpp suba teel bi ay taw yoo xam ne mën na ànd ak ay dënnu loolu diggante Kolda jàpp noonu Kédougou li des ci réew mi nag mbokk yi dinañ am ay asamaan soo xam ne dina bëri ay niir asamaan su bëri niir yooyu moom lañ nar a nemmeeku incha allah ëllëg ci bëccëg bi. waaye nag ba mu des dëkk yi nga xam ñoo fari ci bët saalum réew mi ndax foofu ñoo ngi nar a nemmeeku ba tey ay taw yoo xam ni mën nañ ko fa ami mbokk yi ñu xool suñu prévision yi ak ngelaw li nga xam moo di ali mousson daal di àndaale bu baax guus di dugg si bu baax si réew mi daal di mën indaale li nga xam ni moom mooy ay nuages yu bëri ay niir te niir yooyu nag mën na dem ba jur di ay taw yu ànd ak dënnu du ko dalee ci guddi gi ci diggante Kolda naka noonu dem ba Kédougou waaye nag mbokk yi suba incha allah ci bëccëg bi daanuy am ay niir yoo xam dina xaw takku dañ ko mën a nemmeeku fépp daanaka ci dëkk yi xam ñu fari ci digg réew mi naka noonu dem ba ci bët gànnaaru réew mi lu ko dalee ci température di ko dalee guddi gi jàpp suba incha allah température bi nar a gën a néew mooy doon 20 degré ak juróom diggante Louga naka noonu Linguère dem ba Podor waaye 20 degré ak juróom benn muy température boo xam dina fi fës lu bëri ndax di Ndar Géej diggante Ndakaaru ba ci Mbuur Fatick naka noonu Diourbel ci digg réew mi waaye nag dëkk nga xam ñoo fare ci bët Saalum bi yëpp 20 degré ak juróom-benn nga fa nar a ami 20 degré ak ñaar diggante Thiès naka noonu Kaolack Kaffrine dem ba ci Tambacounda fi mu nar a gën a tàng guddi gi diggante Matam la naka noonu néew ba ci Bakel foofu dañ ba 20 degré ak juróom-ñett jàpp fanweeri degré ak ay taw yoo xam ne mën na ànd ak dënnu ñu nar a nemmeeku diggante Kolda naka noonu dem ba ci Kédougou suba incha allah buñ ci yegg seen mbokk yi ci wàllum température dina dalee fanweeri degré ak benn jàpp fanweeri degré ak ñaar ci diggante Ndakaaru naka noonu Mbuur dem ba ci Ndar Géej ba ci Kédougou ci bët Saalum réew mi température dina dalee ci fanweeri degré ak ñett jàpp fanweeri degré ak ñeent diggante Ziguinchor naka noonu Sédhiou dem ba Kolda ci di bëti Saalum réew mi la ñuy desandi mbokk yi ak ay taw yoo xam ne mën nañ ko ci nemmeeku ko dalee si Casamance bi yëpp naka noonu ñëw ba ci Tambacounda Bakel dem ba ci Kédougou li des ci réew mi nag mbokk yi daañu am ay niir yoo xam ni dina xaw takku waaye léeg-léeg naaj bi dina ci fës dina feeñ bu baax mbokk yi ci wàllum température ba tey fanweeri degré ak ñeent jàpp fanweeri degré ak juróom-ñeent mooy température nga xam moom lañu nar gën nemmeeku diggante Thiès naka noonu Louga Linguère ak digg réew mi diggante Diourbel Kaffrine Kaolack naka noonu ba ca Fatick fa mu nar a gën a tàng nag ci bëccëg bi ci Podor la ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi 40 degré ak benn muy tàngaar bu xaw tar dem ba 40 degré ca Matam mbokk yi kon lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mag tey dégte leen ko waaye xibaar yi moom mi ngi wéy di amandi ci li nga xam ne moo di suñu ay xarala yees ñu leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam ba suba.